auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala maa ngi leen di nuyu fii ma leen doon nuyoo ci Kër Mbay Fall di soxna Astou Diawo ak BN production bu bàcc ma sàmba di ñëwaat rek ci seen émission boobu macha allah émission bu mag boobu di ndénkaane bis bi macha allah waaye di nuyuwaat comme niñ koy defee saa su ne rek di santaat buur bi yàlla bu baax a baax julli sëlmal ci sangu-sang yi waaye di gërëm sunu wasila di nuyu mbooleem kilifa aada kilifa diine rek di ziyaaraat waa réew mi yëpp rek di nuyuwaat képp kuy mbokk képp ku ñu xàmmee ku ñu xàmmewul rek ñu ngi lay nuyu rek ci fii ci Sénégal ak diaspora bi fépp fu waay mën a nekk rek ñu ngi leen di ziyaaraat di leen nuyuwaat waaye di leen yéege seen yéeguwaay nag bu baax a baax a baax waaw tey nag di fas yéene waat suñu waxtaanu bis bi rek dénkaani bis bi rek di ñëwaat ci kër yi rek maa ngi wax koŋ-koŋ koŋ-koŋ asalaamaaleykum waa kër gi nuyu naa leen ba ma duggee fekk naa fi goro bi yaayu xale bu góor bi waaye fekk naa fi goro bi soxna si xale bu góor bi kon wax naa leen asalaamaaleykum wa rahmatullah waa di leen ziyaaraat rek di wax ne ñu bàyyiwaat suñu xel ci suñu bopp ndax àddina daa yàggul wallahi dañoo gane si te képp ku egg ba ñu takk sa ñaari tànk takk sa ñaari loxo da nga xam ne lépp dëgg la xale yi dañ naan lépp dëgg la ñu foog ne waxi kaf la ak a jara téye wallahi lépp dëgg la ndax dégg naa kenn ku ci nekk ci ñun dinañ la ber bureau par bureau ba nga defee ne yow rek lañu bind ngala ma waaye maa ngi koy wax sama bopp ndax am naa goro ci sama kër waaye di ko wax samay nawle yi jigéen ñu góorgóorluwaat surtout nag ñun yaay yi ëmb ak wasin daa metti sonn ci sa doom yaa ngay jaay ñenn ñi fay école yaa ngay daw di def say débat di def say ñaan ba sa doom commencé lax-laxal commencé fortaatu gis na ku mu bëgg fàttalikul ba ngay xale bu jigéen bëggante woon ak pàppay xale bi ñu may la ko ci farataak sunna nga toog ba daaju ba jur borom kër tey loo defal yàlla lan nga defal yàlla ba jur borom kër yow laa lay laaj xamoo ko mbaaxuk suñ borom gi rek la nga war a toog war a ferenku laay war a jàpp-njàpp mu sell war a julli war a ñaanal sa doom war a encourager jabar jooju ci kër gi léeg-léeg mu doon sa moroomu sët léeg-léeg mu doon sa moroomu doom bu jigéen bi ci kër gi te sëyagul léeg-léeg sax ñooñu mag ko léeg-léeg mu mag leen nga jël sa bët bii nag defe ne yow jànq nga war a yor dangaa war a xëy groupe ak say doom yéen a ngi koy jëw yéen a ngi koy yëndu moom lu mu defagum moom raxas naa bale na cim kii salte waayam bul def noonu woo ko ci biir néeg bi doom sama sët sama jatbaat sama kaa ñu waxtaan liggéey bi kat xam naa liggéeyu kër yi dañoo bokkul seen kër kat na ngeen fay liggéey xëy na ak ñun du benn damaa bëgg soo xëyatee ñun suñu kër lii lañu xam fii ngay tàmbalee fii ngay njëkkee fii ngay mujjee looloo gën nga toog di ko jëw di yokku noonoo ci sa kër seddoo sa doom cër de bëggoo sa doom de fullaaloo ko faydaaloo ko ndax sa doom boo ko fullaa doom da nga koy nawloo ba pare soo ko juree da nga koy nawloo sante ko yàlla mi la ko may ak a bari ñu ko bëggoon a am te amuñu ko ak a bari ñu bëggoon a am doom ju góor ba mu wàccee leen jabar te amuñu ko ak am ñu bëggoon a gis seeni doom yu góor tey ba seen jabar toog seen wet di leen taajal añ ak reer ak ndékki te amuñu ko maara day taali ñu ngi fi di ay jàmbaari faq tëdd di soxna yu tedd yu baax yàlla nattu doom ya ne ci ay xat-xat tey ñuy tukki ñëwaguñu ñuy ne ci ay loxo ñiy nekk ci naka sudul noonu tabaarakallaahu yàlla muccal la ca gum yow daldi lay indil sa doom yow muy xëy di wàcc nga di ko gis jabaram ne ci biir kër gi waaye yow loo war a def bu dul jàmmal sa bopp jël jabar ji taf ci sa dënn jubale ko xale yi soo yoree ñaar sa jox ko benn genn wàll séddal li ci des say doom bu ñu waxee ngeen leen axakee ndax nag lu waay leble lañ lay fay nañu bàyyi doomu jàmbur yi ñuy bundu xataal ci biir kër gi néegaange baaxul te lu waay leble dañ la koy fay boo bëggee sa doom fu mu dem ëllëg am fa jàmm am fa salaam mayal doomu jàmbur yi jàmm ak salaam ju seddu kuy moo gën a rafet nit ku baax day am yërmande nit ku baax day am yërmande nii ñu nekkee dara rafetu ci parce que aussi tamit yenn yi jaaxal sa doom la su ko defee sa doom fippu parce que tamit boo ko bëggee xañ bonheuram tamit day seet la mu mën sa diggante ak moom mu def ko doom mënta fay waajur kenn xalaatu ko mais day ànd ak jabaram dem parce que dangaa àndoon ak papaam ne ci jàmm ba jur ko kon nag da nga koy may jàmm mu ànd ak jabaram toog ci kër gi loolu mooy yërmande ñu ngi waxtaan ak yéen fii nag ci benn production soxna Astou Diawo la ci micro bi ak bàcc ma sàmba di leen wax ne numéro bii di affiché numéro WhatsApp la man tey dama xalaat rek ñoo wax mais émission bi man ak yéen ñi koy seetaan ñoo ko bokk sama xalaat bii ma am di wax yéen seen xalaat bu ngeen ko amee dugal leen ko ci numéro WhatsApp boobu axakañ dañ koy waxtaane kon nag bu ma nuyoo sama nawle jigéen ñi toll ci goro du am goro tey ma di leen ñaaxaar rek nañu am yërmande waaye nañu bàyyi xale yi ak seen dépense yi waaye léeg-léeg nga daje ceeg sama morom wala ku ma mag ne ci marché bi taxawaalu naan jëm am na tey ak damay nduggal xale yi ku la ndugguloo kan moo la ndugguloo
yaa nga ca marché bay ndugge yaa nga ca bitigee jëndi mburu yaa ngay jëndi soosu mburu yaa ngay liggéey lu ñu togg rek yaa xëyti mu laa ni retraité ay waay ndongu daa neex jël sa kurus gii di ñaanal sa doom yi di surveiller sa sët yi ak a neex ñu di la ñaanal ñun goro yu mag yi nañu moytu subaana ma nga génn àdduna nit ñu dugg naan sa goro bu ndaw ay doom baa fecc nga ay doom li nga daj ay doom ndokk sa bakkan ay doom massa coono nañ ko daw waaye nañ ko daw te bis boobu mënta jaas nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax nañu am yërmande ndax yàlla mi ñu sàkk dañoo yërëm nag bàyyi ñoog suñu liberté bàyyi ñoog suñu péex kon ñun nañu am yërmande si doomu jàmbur yi di ñëw suñu kër vraiment daal maa ngi koy dénkaanu sama bopp man proprement waaye di ko dénkaanu sama nawle soxna yëpp rek macha allah fii ci BN production soxna Astou Diawo ak Bàcc Masamba bu ñu jógee foofu nañu ñëw suñu doom yu jigéen yi nag suñu soxnay doom yi xale yu jigéen yi goney ferme ñeent yi xale yi am na ci xale yoo xam ne maara de Italie ni ñu mel ow nañu bët ñeme nañu mag ñàkk nañu itte ñàkk nañu yar bëgguñu dara lu subaana ma yal nañ ci yàlla musal benn jurkat bëggul sa doom dajeeg ñu mel noonu benn jurkat bëgg ko xale yi jigéen ñi dañ bàyyi xel kaale gi ci bopp ci ndigg lay njëkke njaag nangul yi ngeen di dégg ñuy nangu aha kañ daf ñoo lew ci ki ñu koy jox su ko dul gaañ waaye yéen tamit na ngeen ko liggéeyal seen bopp sama yaay danaan wax naan bu nit nekkati xale ba yaakaar nekkat mënta liggéeyal ko doom ju ko jariñ aha kañ léeg-léeg nga gis jigéen doon tuut tànk nga xool ko xam ne xale la xam ne daa teel a dugg néeg doom teel koo noppal lool dëgg la yàlla da koy dogal waaye nag yàlla xol lay fay de dangay sonnal sa borom kër sonnal say goro ngir yàlla sonnal say njëkke subaana ma xale bi gu jigéen bi ñëw bëgg a déjati jëkkëram ànd ak moom dem léeg-léeg nga gis ci xale yu saay-saay bëgguñu sax ndey ja leen jur bëgguñu sax baay ja leen jur naxante nag wan la yar wan la teggin wan la kersa ba nga dagg sa li nga am léeg-léeg sax ndeysaan bu sa doom diw doole ji du ko mate nga jël say déem ak say daqaar dajale dugal ci xale ba ñëw rek doon gone felme ñeent ñëw rek na tey la lay yem fu la yàlla yemul waaye yàlla du ko seetaan nag yàllaa la koy dumaal nga toog fi nga toog di ko xool xale nañu bàyyiwaat xel ba jéem a sëy si te bàyyi seeti bi saa neex nee na bàyyi leen sëy yi ngeen jël def ko socc bu ngeen woogoo moom neex na da ngeen xalab ci àll ba nañu bàyyi loolu nañ fas yéene sëy ngir yàlla soo bëggatee nit ba fas yéene sëy ak moom ngal la ma waaye sooy dem na nga góorgóorlu nañu roy ci maam Jaara ñu ngi ci weeru jigéen ñi coronavirus bi rek a ñu yàqal fi mu ne ñëpp fàtte nañ ñu ngi ci mars yal nañu yàlla teggal coronavirus ci barke yonent bi waaye nañu fàttali ki jigéen ñi mel ni maam Jaara ko ubbi woon téere ba ne ma xoolaat xool dellu si waat ne ah dégg naa nee nañ yonent doodul wàcc waaye kon mu indiwaat ko fi waaye ku ne dégg na Cheikh Mamadou Bamba Xaadimu Rasuul ku ne dégg na yaay Cheikh Omar Foutiyou Tall ku ne dégg na yaay Seydi Hadji Malick ku ne dégg na jigéen ñu xëy na nee nañ yooyu góor amatuñu aha keñ parce que seeni dàll ñu ngi fi te am na góor ñoo xam ne vraiment ñu ngi ci seeni tànk tabaarakallah ñu ngi góorgóorlu mais xale yi nañu góorgóorlu nañuy fas yéene di sëy te bàyyi caay-caay sëy si ci kër boo xëyee sama bopp day metti di ay ayloog say njëkk ay ayloo sekkere boo waree togg ñaari fan sa xol laaj doo ko mën a muñ nga wut feebar parax boot sa doom lambax maa ngi dem suñu kër maa ngi dénkaane ji sama doom damaa am xew sama doom baay dañ koy takk nga am ñetti fan loolu nag moom damaa defe ne sax du ca goro ba ca jëkkër ji la kooku matadi góor la góor day am fulla am fayda yor jabar ci personnalité yor ko ci dignité yor ko ci yërmande am kaddu ci këram bu ne waa muy waa bu ne déet muy déet kon ñoo ngi jégaluwaat kaddu yu bari loolu moo nekkoon tey dénkaani bis bi di ak seen xarit seen soppe sama xarit sama soppe sama sët de cœur muy Bàcc Masamba benn production ak soxna Astou Diawo kon nag waxtaanu bis baa ngi noonu ñu leen di fàttaliwaat rek numéro bi aussi di leen wax ne daal mi ngi affiché ci suuf képp ku ci am sa waxtaan macha allah yal nay li gën te am solo tey jëriñ askan wi nga dugal ko ci WhatsApp bi ñu waxtaanee ko incha allahu taala waaye nag di waxaat rek ne képp ku ci am lu la xaw a déranger rek lu baax rek lañ ci jublu lu rafet rek lañ ci jublu ñoo ngi jégluwaat waaye di leen nuyoowaat nuyu bu ngeen ci nuyoo di tàggatoo ak yéen di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah fi amaanillah